Ndiaye. jërë ngeen jëf woote njiit réew mi ñuy séntu ci réew mi njiit réew mi Macky Sall do ca bokk journal Source A moo joxe xibaar bi ubbil yéenekaay bi ci xibaar yu mu nangoo ci ñu xam li ñuy wax ñoo ko wax ne ngir bañ xat damm ci jàmmi réew mi fexe ba waggar ci paix sociale bi moo waral président Macky Sall jël na dogalub teg ci suuf waxi troisième candidature ki ñu jàpp ne mooy dem yéenekaay bi nee nañu mooy président bu conseil économique social ak environnemental di Abdoulaye Daouda Diallo li ciy ñu rekk mooy moom Abdoulaye Daouda Diallo ñu bari ñi mu bokkal parti neexoowul ak ñoom ñi ngi waxit premier ministre Amadou Ba ne candidat ci ñi war a wuutu Macky Sall ndax moom yéenekaay bi nee nañu wax nañu leen ne ñu bari ci ministre yi ci gouvernement bi moom Amadou Ba moom la ñu jox bopp keneen ku ñuy dégg aw turam ci ñu war a wuutu président Macky Sall Source ne nañu mooy Aly Ngouille Ndiaye moom it doole mooy cër bi mu am ca Touba ak ay liaison ci diaspora bi ñi jox xibaar bi waa Source dolli nañu ko ci ne Mamadou Moustapha Ba ministre finance aw turam it ñoo ngi ko ciy dégg te ku gis ni Macky Sall doxalee keroog ba ñuy fal président assemblée nationale joxañ Aminata Touré ba ñëpp ne moom la mu jekk-jekk njuuy ñëpp indi Amadou Mame Diop teg tax na bu ñu xëy dégg na président Macky Sall tànn na Mamadou Moustapha Ba ngir mu wutu ko bu mu bett keneen ku wax ci troisième candidature bu Macky Sall bi lu jar a bàyyi xel mooy Robert Bourgi La Tribune mi ngi ñuy wax ne moom avocat franco-sénégalais bi di Robert Bourgi démb ci rajo Futur Média ci émission bii di grand jury validé na fa troisième candidature bu Macky Sall bi Robert Bourgi nee na bu ñu sukkandikoo ci référendum bu mujj bi ñu tëggaate constitution bu réewum Sénégal président Macky Sall constitution bu Sénégal may na ko sañ-sañu mu sampaat ndëndëm ngir bokk ci élection présidentielle yu 2024 yi waa këram yi moom Macky Sall kenn ci ñoom di Mamadou Kassé njiital Sicap SA doon it président conseil départemental bu Tambacounda mi ngi wax ci journal La Tribune li mu xalaat ci troisième candidature bu Macky Sall bi nee na Tambacounda président Macky Sall la ñuy déglu fu mu joxañ rek fa la ñuy xool ñu xooli xët mu njëkk l'Observateur mi xëy ci parti politique yi ci réew mi te ñu bari ci ñoom tegeetuñu ci yoon am nay expert di kàngam yu ko xamal moom l'Observateur ne bu ñu doon jëfandikoo li yoon santaane ci dox ak doxalinu parti politique yi kon parti yu bari tas nañu leen ndax wàccootuñu ak li loi bi wax ñu wax ci dialogue national bi ñuy def ci réew mi Le Quotidien nee nañu cas yi ñu fay waxtaane am na benn cas boo xam ne moom réglé nañu ko muy cas bu parrainage bi ñi séq dialogue bi ci commission politique bi déggoo nañu ba fixé taux bi ci 0,8% manifestation yi amoon ci réew mi ak fitna ji mu jur ak bakkan ya ca des Sud Quotidien nee nañu Aminata Touré lépp ci ndoddal Macky Sall la ko teg moom Aminata Touré mi ngi wax it ne ku naan cour pénal international amul compétence yi wax ci li xewoon ci Sénégal yaa ngi wax lu la neex wax yi si siir cour pénal international ci li xewoon ci réew mi Walf Quotidien nee nañu am na ñu mu yóbbu seenu fit ginnaaw ay jàmm jàngalekat yi ñu daggoon seeni salaire ndax grève yi ñu doon le mandat nee nañu loolee jeex na ministre éducation nationale di docteur Cheikh Omar Anne xamle na ne enseignants yi ñu daggoon seeni salaire ndax dem grève gu ñu demoon grève te teguñu ko ci yoon loolee danañu ko suspendre li tax ministre bi jël dogal bu ni mel journal bi nañu ñaar la bi ci njëkk moo di fexe ba ak dal am ci espace scolaire bi ñaareel bi di fexe ba ak réeroo bañ a amati ci diggante enseignants yi ak état bi direct news nañu moo taxit waa SAEMS CUSEMS ñoom it jël nañu dogalub suspendre teg ci suuf seen mot d'ordre de grève bi dogal la bu ñu jël démb ginnaaw ndajeem waxtaan wi doxoon seen diggante ak ministère éducation nationale Source A xëy xibaar bi ci xët mu njëkk boole cekkit kàdduy ministre éducation nationale mu fay joxe détails yi waral déggoo gi am seen digg ak syndicat jàngalekat yi mu di waa CUSEMS ak waa SAEMS nee na it élèves yi ñu jàppoon ci manifestation yi dox na ci wax ci ba ñu libéré leen ndax ay mineur lañu ñi nga xam ne ay mag lañu nag te liñ leen jàppee bokkul dara ak mbiri école mu ne ñooñu mënul ci ñoom dara enseignant grévistes yi ñu doon dagg seenub salaire te ñu jël dogalub suspendre ko nee na li ñu bëgg moo di jàmm ci njàng mi ak ci njàngale mi moo tax état bi teggi tànkam ñu tegaat suñuy gët ci xët njëkk l'Observateur xooli fa waxtaan di interview exclusive bi mu xëy def ak Mamadou Mamour Diallo mi jiite ONAS office national de l'assainissement Mamadou Mamour Diallo nee na waa l'Observateur ONAS jël na matuwaay yi war ngir fexe ba bu ay inondation amee ci réew mi ci nawetub ren bii du jur ay loraange ci askan wi mu ne suñuy moyen ak fi ñu toll mënee suta xalaat ab nawet ci réew mi te du am ay inondation indi na it ay leeral ak i xibaar ci 173 stations pompage d'assainissement eaux usées mu di ndox yu yàqu ak eau pluviale di ndoxum taw yu ñuy def ci réew mi milliards yu bari yi président de la république dugal ci assainissement bu Touba ci diggante 2012 ak 2023 directeur général bu ONAS mi ngi koy leeral ci l'Observateur ba di fa leeral travaux yi ñuy def ca zone de captage fii ci Ndakaaru ngir waajal nawet bi mbir meneen mu ñuy waajal ci réew mi di tabaski gi anki dina kay moom la xëy jur jàng ji journal bi nee nañu mooy xarum tabaski mënee su ko gis ci réew mi yi ñuy gisit mënee su ko laal ndax seer fu ci mel ne ca daral ba ci boori stade Léopold Sédar Senghor yéenekaay bi nee nañu foofee ba léegi xar bareegu fa melagul na mu daan mel lu ne melit moom la ñu gis ca marché xar ba ca Sandiara ci Vox Populi premier ministre Amadou Ba doon nit ministre élevage mi ngi fi dalal xel yi di wax ne jarul kenn di jaaxle ci xarum tabaski xar yi ñoo ngi fi l'Observateur mi wax moom it ci tabaski gi mi ngi ñuy xibaar ne ren ñaari tabaski ñoo nar a am ci réew mi ne am na ñoo xam ne àllarba 28 juin la ñuy tabaski am ñoo xam ne alxames 29 juin ca la ñuy tabaski